asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Jàngat TV ñi ngi toog fii ci sunu yaay jii di Yaa Faama Touba mu bokk ci ñu sos bakki dongo yi di sunu waajur bokk ci jëwriñ mag yi muy sunu yaay mu taxawal lu mel nii nag ci siyaar bi nga xam ne muy gone yi di doomi dongo yi ne ci bakki dongo yi at mu jot mu taxawal li muy daayira bu am solo boo xam ne moom at mu jot da ñëw teew di defar gone yi ñuy jël seen addi di ko jébal sëñ Moussa Yaa Faama Touba ñu bëggoon laaj rek li waral lii ak taxawaay bi nga am ci liggéey. daayira bi nag moom man daanaka damaa dugg ci daayira ndax man damay nekk Mbàkke tam ci daayira laa nekk daayira Sëñ Fallu laa jëkk am ma jógee ci ñibbi sax fii ma ñëwee daayira mu ne ca daaru mi ne ca daayira bu mag ba bëgg di si heure bi ma ñëwee fii tam ma daal yëkkati moom daayira bi Sëñ Moustapha léegi ba ñëw demee di ma dem ba boobu mu ëpp ma samay loxo dama ko bàyyee ko ni muy daayira bi kii yore daan teg yore maa ko njëkk a teg ci sama buntu kër dëgg maraada laa daan teg muy attaay ñaari kaas yow ñetti kaas waa nga yee doo nga daan ñu bokk naan waaw ma jóge ca loola ba mu jàllee ma delluwaat formé waat gone yu ndaw fam ko ne daal na defe leen daari ñu ree ku ñëw dama reetaan ma di leen dajale am na ci nag ñu sëy sax am na ci daayira bi ñu fi jóge sëy am na fi jàpp yoo xam ne bàyyi nañu waaye tariwul gone yaa ngi ñëw man gone laa soxla te gone laa bëgg a dajale ñoom laa di sant nag bu baax a baax ndax amul lenn lu may ñu man ci daayira rek man bu ma juddoo ba ni daayira rek ci laay def boobu ba tey ci laay def fi ne ko ni moom ku bàyyi itam sa morom ràmpli koo xam ne dem nga fenn sa morom ràmpli saa bu ma daayira naa ne ci ko ni bàññee nit ñi dañ naa ma yaafi man ndax ñi ko leen mën a dajale yaafi man waaye nag maa ngi koy sant seen Moussa maa ngi koy sant kooku mooy Yaa Faama Touba moo sos lii ngeen gis nii muy doomi dongo yi nga xam ne waxtu ne moo leen di jiite muy lu am solo moom mii ñu ñaan suñu borom may ko fan may ko wér ndax ñii ay sëtam lañ ñii ay sëtaatam mu taxawal leen ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi mu taxaw ñu koy ñaan yàlla na yàgg ko gërëm di ko sant ndax meññet mi nga xam ne ëllëg ñooy doon lislaam ñooy doon yaay yi ñooy doon jiite kër yi ñoom lay defar ni ngir ëllëg dañoo xam ne ku defar jigéen defar nga àddina ku defar jigéen defar nga am réew loolu Yaa Faama Touba di def ñu koy gërëm bu baax di ko jaajëfal